ma ngay tok ak ko xamanteni sama yaay la yaakaar na ni musul ma xol sama beut di xonk wala nu ni mel sa suné momi tamit muy liggéey lu am solo ci walu communauté bi ñepp tam xam ko ci lolu muy aja asso simis mu ñew fekk fi mu tok ak ay xarit tam ño xamanteni ay jéggewale lañ yaay mu melne tay xol sédna ci bisu cheikh khadim bi dag la xol sédna ma ngi ñuy ñepp julli ci yalla julli ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam di gërem ñepp tay suñu xol sédna chaque année le 28 toujours li lañuy def marche bi señ Moutala mok fi daan def ba légui mu ñew ñukoy def ba tay ñu ngoy def di sante ñepp di gërem ñepp lu way jappon dang koy bayyi ñew ci marche bi chaque année yalla ñu yalla may ñu gudd fan diko fekke at mu nek di ñew di ci marché di sante yalla mu melne ren gis nañ jigeen ñi yokku nañu sank man kay wax état yépp ñew Washington DC indi délégation bam solo wa relay ñew nañu wa suñu mbokki gambie ni tam ñew nañ mu melne tay ren dafa melne yokku tay dafa amat ci walu côté jigeen ñi waaw yokku te dafa am jigeen ñi fu nek lañuy joggé goor ak jigeen état yépp 50 état yépp ci États-Unis fu nek la way di joggé di ñew pour affaire marche bi jour bi buñu paré fi après dañuy dem Nations Unies fa lañ koy yeglé ah daal di def yépp mu ki ñepp daal dañ contane ñeppay contane daal vraiment contane nañu waaw mu melni tam ci délégation ba légui fekk nañ fi ci ño xamanteni say nit lañu dañ lay bayyi nga présenté ñu ki su ko défé ñu daal di mëna waxtaan ak mom ki moy Adja Ndey Seck Adja Ndey Seck bu baax ni ndaysan mo fi nek aha bay bëgg dé ndaysan waaw la lay présenté suñu mag suñu lepp waaw kon Adja melna né ni la suñu yaay ji introduire lér na ñu ziar la dalal la waye itam bamba dey la deug la salamu alaykum ma ngi lay nuyu dula sante aji asu fay kan me tok nak day sama xarit di sama rak nek ku bax nak nek ndey ji cheikh tubar fakal la nek ndey doxandem di def rek nak ca yalla tax lu mu am lu nek bokku nako ñepp mom ñepp la yemale tubar kal la di mourid tubar fakal la bëgg ñepp bamba dey bi nak ren gis nga ko ni mu mel at mu nek day yokku 52 état yi ñepp ñom man ma ngi am gan go xam nga joge ba end rien que pour ñom magal ci ku ñuy wax aji ndey job dafa magal ci ma nga ne ci nit ñi magal gi mom tubar fakal at mu nek day yokku neex lool nak wax deug yalla ma ngi ñaan yalla yalla ñu yalla may ñu yag ko magal ci kenn baña manki ci barke yonent bi sallallahu alaihi wasallam ndax bamba dey mom day avancer rek du arrière mu melni tam wa mika nga xamanteni tam ñom organisation la bo xamanteni tay lepp lu jëm ci liggéey Serigne Touba ñom ñoo ci taxaw te gis nañ ju jigeen ñi tam liggéey biñ ci liggéey légui ma bëgg nga adresser message bo xamanteni xalé yi nga xamanteni dañuy doga ñew ban taxaway leen wala am ci yoonu mourid wa taxaway biñ ci wara am moy top mag ñi rek ndax wax dëgg yalla fi jigeen ñi ak goor ñi ñepp nga takku nek ben di liggéeyal Serigne Touba ñun suñu président soxna momi sen wax deug yalla mi ngi bay waram président mika bi di serigne lo alhaji serigne lo mi ngi bay waram tubar fakal ay jitt yu bax lañu am xalé yi buñu topé ci magni rek duñu reer tubar fakal la ndax ñi ñu jité mom tubar kal mat nañu jitt té ni ngi def li leen war té ñi top ci ñomit wax deug yalla ñomit jambar lañu kenn ku ne yaangi bay sa war lan ngay wax ci sama yaay ji tak ajiratu asu fay kan madame simis ku bax lima lay wax ci mom rek lol lay waxat moy ndey doxandem fi ku fi ñew rek tubar fakal la teral na la ca nak bolewul dara ak wax lu mu am rek bokku nako ak nit ñi ma ngi koy ñaanal yalla nako yalla mussel ci ciat ci yalla barkel njabotam nit ku bax la ki tok ni den nak man sama rak la magat sek ndey magat sek sama rak ju bax la ki tamit ndey cioro sama rak la mom hopital lay liggey waaw ke tok nak sama naw la geewal bu bax la aja samb waaw beug na nga pass ko parole bi ndax amna ci parole waaw kon aja yakar na ne niñ la presenté amna solo yow itam nga ñew nga def say rebu wex torop and ak ñun tam ci bis bi dañ lay bayyi rek nga daal di ñew ak ñun ci bis bi ci cheikh khadim waaw assalamu alaykum ma ngi sante wa new york tay nak bis bi rek ma taxa joge senegal ñew and ak serigne mamour mourtala mu xamni serigne bamba amul tanki ginaaw ku xol tubarkallah ni wa jigen ni yorku yu joggi nga xamni 52 état yi ken dessul ñu mobiliser wu mars sol yere yu wex sante serigne touba rek moko man teyit nak serigne touba limu liggeyel askan wi ak limu liggeyel talibe yi ku ñew new york xamni feñ na bis bi rek motax ma départ senegal man
ñew and ko wa New York ba mu jeex way nak jaarama jigeen Amerique goor ñu yobul leen ko de akono am jom akono nango liggey akono gem Serigne Touba tamuy deug ci ñom goor ñi jambar lañ waye ku xol jigeen ñi xamni jambar lañ di ñaanal asmi nga togal sa yaay diko ñaanal ci carton Serigne Touba mi man ta matale yalla na yeggal leppam ndax nit ku bax la ku li nu séré ci mom mom la ay bokkam séré ci mom mom la dekkandom séré ci mom kon lool rek doynaayam di contane ak Serigne Mamour diko wani fa bayam tegon tankam tek nako fa xamna ni khalifa ak khalu fay bokul xamna ni moy khalifa abou Serigne Murtala ma mu Serigne Touba taxaw nako jambal jappale nako jappale na njabot gi dimbali na rew mi dimbali na aduna bepp ku dem Italy man mi ko fekke ay yoon Italy fekke ko France fekke ko Espagne xamna ni fi ma ñew ci Amerique lamu am Espagne am ko Italy am ko six mom la am Amerique ta nak jigeni Amerique tubarkala ma sha Allah man dal bima buma yegge Senegal dana am luma netti ci jigeni Amerique am nañu jom gem nañ Serigne Touba tay fi li ñu doxale Serigne Touba diko jappelé njabotu Serigne Touba gi defena ni kudul njabotu Serigne Touba mënoko kudul talibé Serigne Touba mënoko jaara ma jigeni New York yalla leen yalla bayyi xel ci barke yonenti bi yakana ne lu am am solo la wax han jëmele ko ci jigeen ñi waye tam jëmele ko ci Serigne Mamour kon ma gog han ñu ñu won set ci suñu yaay Adja Assou nga xamanteni wax na ne mom sama yaay la ndax sa suñu mi ngi may wo di ma nemeku di ma xelal di waxtaan ak man ta lolu dafa jafé fi ci New York man tam ma jappé ko ndax lolu bu yagul lek gis nañu teranga yi nga xamanteni def nga ko totam non nga koy defé ci communauté bi yépp donc ñu li ci sant bu baax baax di la gërëm donc fi lañuy yam ak yeen waye itam programme bi daal di wey duñu bayyi dara hein kep ko xamanteni tam mi ngi ci bir bis bi rek waaw ci daaira mam jaara bi duñ ci bayyi kenn soxna momi sen nga xamanteni yakana ne référence la référence la te wonu jël ci mu ndax exemple waaw ndax liggey bu am solo bi mi def sa boko gisee do du sonu mi ngi ci liggey Serigne Touba bi te lolou dang ko ci ñaanal lim ci yotu ak lim ci bëgg yépp yalla defal ko yalla man nako ñi lay sant bu baax baax nak yaay ndax contane nañ lool contane lo suñu xol sedd na di and ak yeen ba legi ci programme senvideo.com fi ci Bamba Dey bi.